leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. asalaamaaleykum mbokki teewlu xibaar ci saabal.com tey la àllarba ñaari fani maamu koor atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba juróomi fani saa yu atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar tollook juróom-ñett fukk ak ñeenti fani lool li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fees ci xibaar yi atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn mooy at mi ëpp ñu faatu ci yoonu géej gi jëm Espagne bu ñu sukkandikoo ci Caminando Fronteras kuréel gi wàññi na ci at mi wees lu ëpp ñeenti junni tukkikat yu faatu ëpp ñaari yoon atum ñaari junni ak ñaar fukk ngir wàññi xataay bi ci tali ndakaaru yi ak xeex ak ñi ci posé wi di fitnaal ak sàcc yëfi jàmbur yi jaraaf ju ndakaaru jël na dogalub tere dawalug moto yi ñu gën a miin ci cak-cak fépp ci ndakaaru waaye mel na ni ñoom dawalkat yooyu fas yéene wu ñëw yéene dëppoo ko ndigalal jaraaf ji pekkum ngombalaan gi ñoo ngi daje tey ci àllarba ji ngir càmbar gaaralug yoonal gi jëm ci def góor jigéen muy pekkee waaye ba sukkandikoo ci li ñenn ñi di ruumandaat gaaral googu des ko nara gàntal bokk yi li mooy tax a ñëw xibaar yi bés ko taxat ñee soxna Mame Fama Niang dana fi teew ngir firi fecce xibaar yi bi ci réew yi Serigne Mor Mbaye mooy firi fecce xibaar yi tàggat yaram yi ñu jeexale ko seen bopp wi dina xeli bu ngeen kiis ñi di ko yéen ci yaatal gi Mouhamad Lamine Ba moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi di leen jaajëfal bu baax ci safoo gi ngeen safoo seen xëtu yéenekaay bi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM ci Notto Gouye Jàmm ak ci rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ni ko ñi leen ko ñëwoon ci bopp bi xibaar yi des koy door rek lu soxal atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn mooy at mi ëpp lu mu yóbbu ci ay wakkan ci yoon yi jëm Espagne bu ñu sukkandikoo ci Caminando Fronteras kuréel googu xayma ne ay junni mbëkkkat yu faatu ba ñu réer mër ci at mi weesu ñu teewlu ci soxna Roqee Mbay nu mu gën a yaatoo. bu nu sukkandikoo ci ONG gi ñu naan Caminando Fronteras Midori yëngom atomu ñaari junneek ñaar aw xët wu ñu bind ci atomu ñaari junneek ñaar fukk ak benn wane na lu toll ci ñeent junniy wakkan yu faatu ngir jëmoon jàll yoon wi leen xàjjaleek Espagne muy lim bu doy waar ndax ful na yaari yoon lim ba ñu amoon ci atomu ñaari junneek ñaar fukk maanaam fukk ak ñaari nit ñoo ngi réer bés bu nekk ci yooni Espagne yi kuréel gi di xamle itam ne ci googu lim jigéen ñeek gone yi fës nañu ci lool juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñetti jigéen ak ñaari téeméer ak juróomi gone faatu nañu mbaa ñu réer ci yooni Espagne yi ci tënk xayma gi kuréel googu amal di Caminando Fronteras wane na ne atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn at mu lëndëm la di at mi gën a faati wakkaan ginnaaw bi ñu delloo ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. cant ngërëm ñeel na la soxna Roqee Mbay ba tey ci xibaar yi jaraaf ju Ndakaaroo ngi dankaafu warum moto yi nekk ci yàlla gi nu teewlu ci Abdul Hakim Janum gën a yaatoo. fan yi ñu génn xamle na ne dafa am ay yaalikat yuy jëfandikoo ay xeeti moto ngir di ci yóbbu ay nit maanaam taxi anam gu mel nii mën la wëy Ndakaaroo ndax xataay yu dëkk bi ak ndaamaar yu bari ba sax mën na doon taafaar ci kaaraangi nit ñi di li jaraaf ju Dakar Alassane Sall xamle muy wëy di xamle ba tey ni ay saay-saay dañu jëfandikoo ay moto ngir di ci mën a gaaw a rëcc bu ñu defee seeni xeeti ñaawteef ba noppi looloo tax muy fàttali ñuy jëfandikoo yaali yu xeetoo ak moto ni aaya nañu ko ci Ndakaaru. waaw kay Abdul Hakim Dia ñu ngi lay jaajëfal bu baax ca Colobane moom liggéey welo yaa ngi lëmbe ba tey dawalkati Jakarta yaa ngi ne xuus ci dëkk bi di yabaate ci anam gu doy waar ba tax na jaraaf ju Ndakaaru aaye leen yab fépp fu mu mënti doon ci Ndakaaru ñu teewlu ci Fatima Ahmad Sugunum gën a yaatoo. noo ngi fi boobu ba léegi te it dinañu wéyal suñuy dem ak dikk amuñu meneen pexe mu dul dawal ci lañuy suturloo lii di kàdduy kenn ci dawalkat yi ca rond-point Colobane fii ci Colobane pëcc xogogey jaaxal dawalkat yi moto yi ndax wut client bu ñu yàpp ba tax sax léeg-léeg takk der ba ASP yi jàpp leen nangu seeni caabi dàqante bi mel ni xaj ak muus ci diggante takk der yi ak dawalkat yi moto yi ci jaay yi nag ñi gën a yittewoo dawalkat yi moto yi bokk na ci jaaykat yi ngir gaawaayu seeni dem ak dikk ci biir dëkk bi donte gis nañu ne ñépp a koy jëfandikoo gis nañu ne it Jakarta yi nee nañu xuus ci yaaleg bi réew mi waaye ñu ngi dugg ci ndànk-ndànk ci gëblag Ndakaaru gi Fatima Ahmad Sougou ngir saabal. waaw Kumba soxna Fatima Ahmad Sougou ba tey ci xibaar yi lu soxal pekkel góor jigéen pekkum ngombulaan gi dinañu daje ci àllarba ji neenal gi nag dafa mel ne mu ngi waaj a leer si ñu teewlu ci soxna Jaara Sarr nu mu gën a yaatoo.
ab dig daje lañu amal ca ngombulaan ga ci àllarba ji juróomi fani janvier atum 2022 Moustapha Niass woon na fa bu fukk ak benn waxtu toftalee fanweeri simili pekkupa ngombulaan ga ngir ñu saytu lu jëm ci sàrt bu yees bu ñu leen gaaral mu jëm ci luy pekkeel ngóor jigéen yéene kayib Les Échos mi joxe xibaar bi yaakaar na ne sàrt bi de su ko joxe kuréel gi saytu laytaay yi loolu nag day xamle ne sàrt bi ci ñu neenal ko rek lay mujje waaw Kumba soxna Jaara Saar ba tey ci xibaar yi dañuy dikk ak yéen ci ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi mu soxal njiital convergence démocratique bokk gis-gis nekk nab la wax ca goxub Ndakaaru ngir jongante gox-goxaan yu janvier atum 2022 waaye ci gis-gisu naataangoom bu PDS ba woon Serigne Mbacke Ndiaye loolu njuumte la ci njiital Sénat la woon nu teewlu ci Basiru lay num gën a yaatoo. ci sama xalaat Pape Diop dogal bi mu jël ngir nekk ab la wax baaxul niki ni mu jële woon dogalub des ca ngombulaan ga niki ab jàmbur te mu waroon a bàyyi Moussa Diakhaté mi topp ci moom wutu ko fa bu ko defoon dina mën a am ndawlu amu ci wetam muy lu mën a doole làngam gi waaye defu ko dafa des ca ngombulaan ga diirub juróomi at yoo xam ne mësula jël kàddu ngir aar fere yu ko fal di li farab maître Abdoulaye Wade jëwoon xamle ca wax su populi Serigne Mbacke Ndiaye laaj bi mu samp moo di naka la nit ki mën a dikkaat ngir di sàkku kooli teg sa Dakar yi laata muy dugg ci mbir mi Pape Diop nit ku kawe la woon ku doon def liggéey bu am solo ci réew mi waaye doonu ko niki bi mu nekkee fara wala jàmbur ci loolu ci lu aju ci dikkaatu toogub jëwriñ ju njëkk Serigne Mbacke Ndiaye li mu yaakaar mooy tànnuk jëwriñ ju njëkk mi ngi aju ci li njiitu réew mi bëgg a def ci atum 2024 mu nekkoon seen naataango Basiru Lay ngir saabal. jaajëfal naa la bu baax Serigne Basiru Lay ci kàddu yu wér te leer yooyu bokk yi kon kàddu bi moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne gis ñi di ko gën ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaari biti réew yi ak Saabal Tomb.com. jaajëfal naa la bu baax Serigne Basiru Lay ci kàddu yu wér te leer yooyu. bokk yi kon kàddu bi moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne gis ñi di ko gën ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaari biti réew yi ak Saabal Tomb.com. bàkk waa ngoog xibaari biti réew yi la yëg leen ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna Mame Fama ñu ngi lay nuyu bu baax te di dalal ci jotaay bi ginnaaw ba nga nuyoo ko bokk yi siyaar leen ana tey loo indil gaañ ci xibaar yi biti réew. Siñaas Bil maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci Saabal Tomb.com di la jaajëfal ci dalal gi xibaar bi teel ñu ko doree ca Mali kenn ca ña ñuy faj ca OND ñu jàppoon ko ca Ansangon ca cëtën nga njëkk lu toll ci ayu bés ca gox bu Gao ca bëj gànnaaru Mali bàyyi nañu ko altine ca ngoon ñetti fani weeru janvier atum 2022 ak ku wér fajkatu sanitaire bi am fanweer ak juróom-ñeenti at jàllale nañu ko ca Bamako ngir mbooloo ko cëtën gu njëkk wéy di laale ak defkatu ñaawteef yi nekk ci dëkkam loolu daal mooy li ko neex dañuy doxantu ba ca Indonésie ca dun bu Sumatra lu jege 24 junni doomi dëkkam ba lañu yóbbu te ñaar ñàkk ci seen bakkan ci ab taw bu wal ba laal bët gànnaaru dun ba ndawi réew ma ñoo ngi yëgle jamonoy cëtëng dañu koy jeexal ak coronavirus omicron moo ngi wéy di law ci àdduna bi fi mu njëkke mooy Europe fa mbas ma def dëkkuwaayam am yu yees ak ay wàlle coronavirus ñenn ci ay junni ca France ca réew ma ñenn ca ndaw ña ñoo ngi firndeel ne wàgg bi mën naa nekk bu mujj fajkat yi ñoo ngi wane ne lépp dina faju Siñaas Bil li mooy li furusan ci xibaar bi ci réew yi ñu lay jaajëfal te jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu xibaar ci Saabal Tomb.com di leen dig daje ci seen jotaay xibaar ndem som na yàlla. cant ak gërëm ñeel na la soxna Mame Fama Niang bokk yi kon dañuy xuus ak yéen ci xibaari tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi lay doon. Saabal Tomb.com xibaari tàggat yaram yi. ngook Serigne Mor Mbaye ci kàddu gu leer gi kon mbokk yi dañuy dikk gën ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen wuppo wi dina xel yi kon Mouhamed Lamine Ba may ñu xalam ñu dalal gan gi. jaajëf sëñ Asbil noo ngi lay fayib nuyoo di nuyu bu baax bokk yi topp xibaar yi ci Saabal Tomb.com xibaar yi tàggat yaram yi nu door ko ak kuréelu ko Sénégal gu coupé gee ngi xamle ne gannaaw caaf yu mujj yi ñu def ci wurekat yi démb ci guddi njuree fi nag wane nañu ni ñetti wurekat amee nañu jàngoroy coronavirus mu bokk ci ñoom Pape Matar Sarr
ak Nampalys Mendy ak Mame Bamba Thiam ak juróom benn ci àndandooy Bargny amee nañu jàngoroy coronavirus. ba tey ci lu soxal jongante yi Afrique yi gaynde yi waroon nañu dem fa sama gannaaw joxe ko raay ak réew mi ca njënde la démb njiitu réew mi Macky Sall waaye nag mbas mi ñëw yàq lu bari ci li ñu naroon na ci noonu am na ñetti wërëkati saa Sénégal yu amee jàngoro yi coronavirus ci lu soxal wàccaayu kaan bi ba tey njiitu réew mi Macky Sall wax na ak gaynde yi ci lu ñeel jongante yooyu nee na leen fexe leen ci may ndam Sénégal waxaat na itam ni coupe la ñu bëgg waaye nag faaw ngeen rayante. ba tey ci lu soxal mbirum Ismaïla Sarr Serigne Asbil Kane gannaaw bi ko baram gii di Watford bëggee tëye ngir lay yu mu tegul fenn mujj nañu ko bàyyi ba fekk si na gaynde yi wattukatub baru ko Casa Sport di Alioune Badara Fati bokk na ci lim këk Sénégal gi ñu yóbbu fa kuréelu ko Afrique bu coupé mu waxaat ba tey ci lu soxal mbir moomu di CAN bi Alaaji Diouf àdduna ci nee na njiitu réew mi wax na ni coupe la ñu bëgg ndax def na lépp li war. ba tey gaynde yi aalu nañu ci mbir moomu gannaaw bi ñu leen joxee raay ak réew mi nee nañu noppi nañu ngir indi coupe bi askan wi mi ngi sunu gannaaw kon nu desandi ba tey ci lu soxal mbir moomu Serigne Asbil bi mooy ñetteelu CAN bi Aliou Cissé di tàggatkatub baruk Sénégal gi def benn bi nag demoon na ba ñeenteelu xaaj bu mujj bi beneen bi itam mu dem ba ci njeexital la bi nag li ñuy xaar ci moom Aliou Cissé moomu mooy mu indi coupe bi ci biir réew mi ba tey nu desandi ci lu soxal jongante réewi Afrique yi fa Cameroun atum 2022 lu jige ñetti tam neret ci sunu xaalis lañu teg ngir ku jël jongante yooyu. ba tey ci lu soxal mbir moomu Khalilou Fadiga dekkoon fi ab coupekat ci baruk réewum Sénégal àdduna ci moom li mu xamle mooy li gën a yell ci Aliou Cissé mooy su jëlul jogante yi ren mu bàyyi baruk réew mi. nu wax ci lu soxal mbirum Boulaye Dia Serigne Asbil Boulaye Dia moom nekk fële ca Villarreal di fa coupé mooy ñaareelu wurikat bi gën a xereñ ci bar boobu. nu wax ci lu soxal njënd ak njaayum coupekat yi Serigne Asbil ACGSCO ak Saint-Étienne bëgg nañoo waxtaanaat ci mbirum Sada Thioub baayu Erling Haaland moom li mu bëgg mooy doomam ji dem fële ca Real bu Madrid Barcelone moom fesal na démb xaatim nañu ni dellu si ka Dani Alves ma fa nekkoon ni jamono gannaaw aw waxtaan ak Alvaro Morata mi ñu ne woon day dem fa Barcelone mujj naa xamle ni dafa war a des fa Juventus. Sëñ Asbil kon nu wax ci jongante réewum Sénégal yi ci biir réew mi muy ci pango ni mu war a tëddee bokk na ci stade Thiaroye moom mooy laale ak Africa Foot Gasel bu Kédougou di daje ak Stix bu Mboro Saloum di daje ak Sandarka Kaffrine ak Angir Asel bu Rufisque mooy daje ak Yeglo Avenir bu Mbacké di daje ak Olympique bu Ngor jongante yi biir réew mi ba tey ci lu soxal kippaango bëgg yi RC bu Yoff mooy daje ak Darou Salam ASLM Dakar daje ak Olympique bu Ziguinchor Étoile Lusitana di daje ak Université GSC Kayor Foot doon daje ak di war a laale ak Don Bosco US Rail daje ak ASC Kolda Ajax di daje ak Azir bu Fatick nu jeexale ko ak lu soxal raw gàddu yu mag yu réewum Sénégal nga xam ni juróom-ñetteelu bëccëg bi ci la ñu toll ci ajuma ji Dakar SC mooy daje ak Guédiawaye ci gaaw bi nag GF di daje ak US Gorée Casa Sport di laale ak ASC Douane Jaraaf moom Njàmbur lay laaleel Pikine di daje Pikine mooy laale ak Sempis bu Thiès kon loolu noonu la tëddee ba tey Mbour Tëngéej lay laaleel Linguère moom Jàmbaar lay dajeel Sëñ Asbil kon loolu moo fi nekkoon ci xibaar yi tàggat yaram yi di la jaajëfal bu baax di jaajëfal it mbokk yi doon teewlu xibaar yi di leen dig dajee beneen yoon dem sob na yàlla jërë ngeen jëf. Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faaw mu jàngee ci aw làkkam
diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. waaleykum salaam Serigne Asbil Kane maa ngi lay fay nuyoo te di la jaajëfal ci aajo xibaar yu leer yi waaye di nuyu mboolem waa Saabali yëpp ak ñiy bàyyi xel seen xibaar Saabali ak seen wupp wii di naxeli xel Serigne Asbil ñëw ci waa fi bàyyi woon muy sama li jëkk mboolem ñiy xëccoo ñi ëpp moom lañ bëgg nga boole kook aw rab mu jox la ak ñax googu mooy gan mboolem ñiy xëccoo ñëpp li ñu wut mooy ak pal ku leen fal rek lañ bëgg ak pal moo leen tax di xëccoo rab yi mooy jinax soo ko boole mooy pal jinax nag ak ñax la goo xam ne ñu bari xam nañ ko waat yooyu nag sëñ Mor Mbaye Saabal jàpp na ko ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax kon ñëw seen waat tey muy lan mooy dett mbeer ak jooñ ak dett mbeer aci boog gaañ ne xeli jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñeel na la Serigne Modou Niang di la jaajëfal bu baax di jaajëfal mboolem mbar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dale ko ca bindkat ya ak toppkat ya soxna Nogay Jeng moo fare woon ci lootaaba gi Mouhamad Lamine Ba ci xarala gi di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar ci rajo Jàmm FM ji nootu guy jàmm ak ci rajo Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent kon bokk yi nu yendoog jàmm nag des koy suuxat